murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saaliw murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saaliw murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saaliw murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saaliw mani bu ngeen teewloo ma wax lu leen yéeba lu leen yéem ngir nga xam Serigne Saliou murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou bu Yàlla yi doon so jublu boo seene lu fay dem doo ko mooy murit nange murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou murit day xam lu jiitu jëf jange la fay yóbbee ndigal xamal yoon we murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou te waa yéen yeewu leen ci Cheikh Béthio bu leen joom ñaari yoon Cheikh Ibrahima murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou te waa yéen yeewu leen ci Cheikh Béthio bu leen joom ñaari yoon Cheikh Ibrahima Serigne Saliou du ji lu dul meññe suuxat law suuxatul mu law jéebe murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou gore mooy topp seex bi weetal ko Serigne Sall ne ba Fuuta xam ko murit yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou ki gëccal seex ya leer na waa Tamba xol ni yaa di man ñaarol Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou sama gal nee na mooy gosom yaata Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou sa mbir daal la colog mbirum Cheikh Bamba Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou ka bay la tan xolam ba Cheikh Bamba Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou kon bu leen réeral murid yi Cheikh Bamba ki leen moom jox na leen Serigne Béthio murid yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou bu leen xool sant gastu leen maam Seex doxin woo asafoon Serigne Touba murid yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou maam Cheikh da daan way bay du ko doxinam waage dukat leen Omar dogal ma way waaje murid yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou maam Cheikh da daan way bay du ko doxinam waage dukat leen Omar dogal ma way waaje murid yee nangu leen dogal yaange Serigne Béthio di jëmmi Seex Saliou yow lanu xamal leer ga yaa jara doylo fii ba fanu jam Cheikh bi yaa jara àndal dimbali nga nu dul jooy nday ta dunu jooy baay doy nga nu sëriñ ya matal danu lay way may nga nu kër ak soxna teg ca di jantal mam bu soy Seex Sall ku nekk nga baasal wareef lanu lay way ba dee ci sa keppaar wareef lanu lay way ba dee ci sa keppaar wareef lanu lay way ba dee ci sa keppaar dimbali nu sëriñ ba dun jafe say bañ nii nga ñu dafay neex ku nekk ba fu dem tek ñetta kaw Cheikh bi yaa mën a baaxal fekk nga nu am nday ju yiw la di baaxal nday xamu ko Seex Saliou sunu waaji danoo bëgg say doom baraw ki la jox doom danoo bëgg say doom baraw ki la jox doom manoon na ko def xeet wu ne ta du tàggoo fàttaliku leen tey si kar ci tuuram wi Ajaa Jafe Mbàkke no war sang yaaram Ajaa Jafe Mbàkke no war sang yaaram dimbali nga nu yaay waay teral nga nu yaa gën dimbali nga nu yaay waay teral nga nu yaa gën muccal nga nu dooma sangu Cheikh Béthio amel na nu leen cant Serigne Béthio seero la ko waa Mbuur Bakar Samba Lawbe ay waay mooy sunu cosaan Cheikh Béthio ta seet la sa biir doore waay boobu ngeen wane boobu ngeen
lépp sa soolaay way ay waay mooy sunu cosaan Seex Béthio Touba Kër Samba waaw waaw mooy sunu cosaan Touba Kër Samba Lawbe ay waay mooy sunu cosaan waa Mbuur Touba Kër Samba Lawbe waay mooy sunu cosaan Cheikh Faye Touba Kër Samba Lawbe waay mooy sunu cosaan Touba Kër Samba waaw